na maanaam nit ki bu faatoo buñ koy denc day gis ñuy def ay ci xobi garab yi nii ñu koy def tu bëree bëri ci pax mi di koy denc sax ba mu jéggi dayoo wala buñ koy suuli maanaam suuf si dañ koy sànni gu diis ndax loolu sunna la wala bu dee xobi garab yi moom man dëgg bi may doo commencé dugg ci njàng damaa jaaxaloon lool mu ko contesté sama xel waaye ma nee ba gën caa xóot doonte xóotuma ci njàng sax waaye dama gis benn xadis boo xam te ne dafa niróo lool ndax yenn way sax dafa doon dox biir Madina ànd ak ay saxaaba ñuy dox yaa mu taxaw gu risqué maanaam feneen risque daal ni innahuma yu'azzabaani wa ma yu'azzabaani fii kabir ci beneen riwaayatu muslim sama ni balaa innahu kabir daal ni ñoom ñaari bàmmeel yi maa ngi dégg ñu leen di duma ndax yéen sax yàlla daan na ko wan mbugalu bàmmeel daan na ko wan doonte nee na yéen bu leen ko yàlla wanoon ngeen rayan ngeen du ngeen mënatee dund ko teey ndax la fay xew waaye man na suñu borom ba ma dooleel jox ma doole yi ñeent fukki góor moo tax boo ko wanee ma mën koo gérer nee na muy ñoom ñaar dañuy maa ngi dégg ñu leen di duma pourtant bàkkaar bi ñu leen di dumaa de ba rëyut daal ni kay sax bu rëy la imaamul Nawawi ndeysaan bi muy wax xadis bi dafa wax ni yonente bi ku yéeme la ndax bi mu ne liñ leen di duma bàkkaar bu ndaw la yàlla da ko wax yi war automatiquement ni ko dee bu mag la mu ni balaa innahu kabir daal ni kay bàkkaar bu mag la sax kay daal ni amma ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar day kastansiru min al bawli daan def bu tuuree ndox du wisu du set ci beneen riwaay ma ni kaana laa yastatiru min al bawli maanaam buy tuur ndox du sutura ba boppam wa amma al axar fa kaana yamshi bin namima keneen ki moom da doon dox di tisaare ak rambaaj mooy di yóbbu ay xibaar ngir yàq jublu ak yàq kon suñu tubaab firee daan nag daal di fàq ñaari xobi tàndarma daal di ko fay teg ci kaw bàmmeel bi daan laala allah an yuxafifa anhuma maa lam yey basa mën naa am yàlla oyofal mbuugal ma ci ñoom li feek xob yaa ngi tooy moo tax ma jàpp ni loola ca la mag ñi di barkeelu di def xob yooyu loolu laa jàpp moo tax ñu barkeelu xob ndax waa in min shay'in illa yusabbihu bi hamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum wax nañ ni aw xob moom li feek mi ngi tooy mi ngi sàbbaal borom bi subhanahu wa taala te sàbbaal borom googu ginnaaw amul bakkaar mën naa def suñu borom jéggal ci nit jërëjëf mag ñi moom dañoo déggoon sunna ba tey it xadis boobu fi ne dañ ciy déggewaat suñuy sang bu tedd bi Cheikhul Khadim ni ñuy barkeeloo ci moom dañ ciy déggewaat barkeelu ci yonent bi ndax ñoom ñiy weddi xadis bi nii mënuñ cee layee ci teg ay xob wala yu mel noonu saxal nañ ni loola la tax mënuñ ko cee layee ñoom nee nañ mooy loola ak jégleel woon la ci yonent bi barke bi yonent bi waaye du woon xob ya ñu ni barke bi yonent bi waaye du woon xob ya xam foofu dañoo xamul fi lu ñuy wax ñu indi loolu kon bu ñu weddee xob yi dañuy saxal barkeel jërëjëf kii day laaj nee na kii dafa dikk fekk ni jullee néew wala mu bokk ci waaye mu taxaw xamul dara ci lu mu war a jàng ndax nee na mën naa wax ci olof ne dana ko yàlla jégal waaw mën na ko wax bu baax a baax sax kay moo tax yonent bi salaam dan na li ci ëpp solo ci ñaan yi mooy ngay wax naan allahumma saddit mantiqahu wa sabbithu bil qawli saabiti fi lxayaati dunia wa fi l axira wala taj'alhu min ad-dallin yàlla na nga saxal aw làmmeñam ba mu mën a tontu yàlla na nga ko saxal ci wax ju sax ji muy laa ilaha illallah ba mu mën a tontu bu ñu ko laajee loolu sax gis ngeen yonent bi salaam bi Ibrahima faatoo dañu ko boo demee bu ñu la laajee nel Muhammad mooy sama baay loolu yi xam naa suñu mbokk yi doon bàjjani xadis boobu damaa xamul nu ñu koy def kon moom képp ku teew julum néew boo xamul lu ñuy wax li ci jiit mooy Faatiha am xanaa yaakaar naa da ko mokkal xanaa mën naa tari Faatiha julli gu man bu fekkee mënul gi ñu wax mu def julli gi man bu fekkee it bu paree ci julli ga mu ñaanal ko buñ kàbbaraatee mu sëlmal ñeenti kàbbar yi loolu yi sëñ bi bari na yu mu ciy def lool ci yu mel noonu ngir di dimbali nit ñi ak yi may suñu borom nee na jeexale ci bii jàngal néew bi lixlaas nee na ñu bari dañ koy tere ndax noonu nee na loolu sunna la wala biddaa bu dee biddaa rek mën nañoo bàyyi jàng alxuraan bu dee biddaa rek bu fekkee jàngal néew bi ay xulwa bu dee biddaa rek mën nañoo jàng alxuraan mën nañoo bàyyi jàng alxuraan ndax bi ci njëkk mooy am na benn saxaaba yi boo xam ne daan def fu muy jullee rek xulwa la waxal lay tari saxaaba yi daal di dem ci yonente bi ni ko diw daal ñun dañoo jaaxal ndax xulwa rek lay tari yonente bi ni ko woo ko ni ko lan moo tax nga koy tari mu ko damaa gis muy meroo yàlla te ma bëgg yàlla mu ko bëgg nga ko bëgg dugal na la aljana bëgg bi nga ko bëgg dugal ñoom ñi wax ni waroo jàngal am néew alxuraan nee nañu fi ne mën ngaa jàng alxuraan sax boo paree nga ni yàlla ci barkeem njàng mi yërëmal néew bi ñoom fi ne wax nañ loolu
waaw kon tawasul la kon ni ko suñu baax maanaam dañ koy da ngay bañ jëf ji ngir ki koy def bokku leen ay camp waaye da nga ko nangu ngir ni amoo aw lay woo ko dàqee moo tax waaw ndax Ibnu Usaymin ci boppam ak Ibn Baaz ñi seeni sëriñ dégg naa ñoom seen bopp ñu wax ni jàngal ko dajaloo di ko jàngal ko faat dañ koy tere waaye boo jàngoon alxuraan ba àggal daal ni yàlla nga yërëm diw ci barkeem njàng mi suñu borom mën na koo yërëm kon loolu masala moom nag masala mu xóot la li ñuy wax ihdaawul a'maali saaliha ilal amwaat maanaam jëf-jëf ju baax di ko yóbbante néew yi ndax lu suñu borom nag loolu déet boo xam ne wax nañ ci ay wax yu bare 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 waaye Ibnu Taymiyya mii seenum sëriñ sax moom dafa wax ni lu mënta ñàkk la su ko defee kon qul huwallaahu ahad wax nañ ni ci saar yi gën a yéema ci alxuraan la bokk ndax mooy ñetti qul huwallaahu ahad day tolloo kaamil mooy sulusul quraan kon amul lu ko gën a rëy ci alxuraan kon mën nañ soo ko wax bu kursi yu nekkee aaya bi gën a màgg ci alxuraan qul huwallaahu tamit ci saar yi gën a màgg la bokk ginnaaw Faatiha ndax Faatiha mooy saar bi gën a màgg waaye kursi yi mooy aaya bi gën a màgg ndax Ubay ibn Ka'b daa am benn bis mu ñëw ci Yonent bi alayhi salaam ni ko ndax xam nga ban aaya moo gën a màgg ci alxuraan nee na ma noppi ma yow laay waxal de ma ne ko xanaa ayatul kursi allahu laa ilaaha nee na ma fëgg sama dënn ma li yeex ni que maa ngi lay ndokkeel ci xam-xam bi kon alxuraan amul lu ko gën a rëy kon doy na sëkk rek maanaam sëriñ bi li mu ci wax waaw maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil xaayidil basiril muini loolu amul lu ko gën a rëy Sëriñ Tuubaa nee na dama téye ci alxuraan mel ni gumba di téye aw yat ngir mu dem am léppam alxuraan koy wommat su xëyee soo ba ngoon léppam mbirum alxuraan la kon loola amul lu ko gën a rëy kon ci barkeelu bu ñuy barkeelu kon